Ngane Lami SL wa merci mom lañ bind ni ci ginnam merci nay leer Life SN mo nek ni ha yeen ngi ko gis Life tele bi xew ci jamono saf sap ni da mënu tul wax sax Bab bi dafa ñew Sénégal Daniel Bourri ak Tiédé Damel Sambalaw bi pen nak manuma mbo ci walo lat jor gundal lat job tiahan fatna boko lajju lu wara ci ciow lek tubay mu ne xana bañ lan nga bañ je vais être libre avant de vivre Albri Ndiaye ma ngay daan doon ci jab jaxore boko lajju lu wara ci ciow lek tubay mu ne xana bañ lan nga bañ je vais être libre avant de vivre joli jor ndela dañ ko bum ci neegi jankere bu bu dem touga la ka dess na pour yama boko lajju lu wara ci ciow lek tubay mu ne xana bañ lan nga bañ je vais être libre sama liberté avant de vivre way tubab yemul Sénégal da kenn Sénégal dem Côte d'Ivoire ray fukin dañ ci fa Yamama Yamala, Gendi Côte d'Ivoire dem Guinée, Raifa Samori Touré, Tiaranke Cérémonie, Mouri Sama Diabaté, Deluar Sénégal mune ku yengal, man xamone na li sama waji do ma risno, la tiof de gen bay, jor demba de gen bay, dembay sen de gen bay, dagu de gen bay, kula falin de gen, wali penda manga mu ci gen del mboli, ni dimba des la des bu reuy matandar, beyti ma ci gen bor, ali ma ci gen bor, sang sang ba ci gen bor, cewe yaay ndiek ndjay, bu ndaro sa mam, sang sang ca mam, lak daro sa mam, bo waye yow ya wara wey, ya ju do ci jewel ma ge ci jewel, def nga xew, ni xawone yeb dañuy xewi ndax xew mo am doole yow yaay boru soxnaay dara karara yow yaay domi papa ci won sek yow yaay domi naru kinne juuf jaaga bayyi momi ndela muhammad ak jaaga kon ya xew ya wara way fois fay senegal sen bor bo xamanté le bokk so gije ci rew mi ñu xif son duñu lek duñu nan duñu fo duñu ambiance so ñewé mu jeex ya teral bu teral ba doole teral say generation yow yaay soi di peuple santé du peuple le roi di mbala le contemporain de la musique africaine monsieur ministre des finances monsieur fiselo ya la xamal ñaar nak wali ko woni mo dawata ko woni mo dayna tam ko woni mo korta goddo ko na fatama walo daro da wali aybe ma wawa tama ya dim sama dekk haaj ko ñaar bay fa ben indi fa ben moy gina ko na kere wali simi inni wali o wi wali mi nam o yi ko awoni hombo o yi ko mi woni wali sek jibi nande senegali jibi nande dakar iwi senegali yehi gine lanki ton fusi ton jot na nak o maro tok comme monsieur le ministre modou monsieur le ministre yaangi fekke monsieur le ministre des finances ngi ni tok ah junior cissolo ah monsieur le ministre des chefs religieux assane assanlo fekke ni limay wax ni sama grand frère ngi nele monsieur le ministre touré griyo ah ousmane bay fekke nako limo xon xali jot na nak xali may togal ci dat moy ñew monsieur le ministre jot na nga tok de faaw ñu jallo ci la koy liggéey rek La ilaha illallah. Gandal taga wali taga. Barki taga wali taga. Uttu taga wali taga. Mburi taga, hali taga wali taga. Mana jam taga wali taga. Kanko ni gena kasona fatu jaga. Kanko ni gena kabapa chon seke. Kanko ni mudawata.
mo day na tax mo ko ta goddo ko na fatam walu daano da aybe ma wa wata ma wali non mais Omar da ngay tok lim wax ni mo nok dafa graw dina ko dina def ay pratique mystique djeme ci boy dina préparer ay pratique mystique dañu def monument djeme ko ci boy bi alaaj ndogo xam nga artistiquement yusu day soxlu lu melni yow donc Omar fa mu tok Diallo dina la yobante galat bi ñuul yow di nga bëgg ñëw ñëwati fi mu teul kër gi ci bopam do ko xamé dina xexé jow ci batti Diallo man xala la dé nañ ma baabi liggéey bët kenam dé sama fi 27 ans wa dama Omar 2 27 ans moma def ci kër gi moy Omar 2 way na top sama ginnaw bacc kanam mo doxale ñaar fukkat ak juroom ñaari bam jeex ma dox mu wéle waye joxe lengue mom munu mako mom dana ko liggey yakat na wa mais buñ defé re monument nak dafa man tane munu ne ma d'accord amuma ni amuma demissionnerouma waaw man demissionnerouma changer mo poste lan ma baye ci bo tok rek ba tax na ma ci sa jamm way jalla ko na deng deza yalla yalla defal la jamm Omar nak mom Senegal yep ko bok xeyna dama ci ebeul ci rek waaw ndax ni mu debé la dañu sama mbokk tek ci ñuy liggéey dañ lay and nawlé mais Sénégal yépp ko bokk donc yow jappal ñi tam Sénégal yépp la bokk dégg nga Sénégal yépp la bëgg vraiment amna contentement trop yalla yalla sam la ah yalla ñu gissé waat at ci bare ni nga def ñi tabaski nga ñëw siar ma amna ci contentement trop dégg nga jërëjëf da nga rafa jall jërëjëf Omaro ba bor wala wa ñaari baat rek lay san bismillah dolli ci mariage ak may sa gëdjé mi tok dëgg la mat na dafena ni man bari xaritu njaago duma tax sante mendi bari xar duma tax ngent dom duma joru ñett tat rew mi yef fonk la dafa ne juromi dekk nge ci rew mi boko defé nokol ngor goré jamma gën xaar yalla mermous xam nga lutax mané mermous jam bi bu méré da wara teylu andaki xelam ta bañ di gawal mat mu la setti dimbali nga ko nu way mel jox nga ko ceureum dafa am ben wax buma for barke dembon jaay ci wali wali tanka doomu adamay sen soxla fajeu du teud ci lal te lolou yombul ci xale nit yalla denk na nit lo xamanteni mo la ëppale fouf waye li nga xam diko jëf ci say nawlé diko jëf ci biir géewal yi ndax dañu ne benn géewal bo téral nga ñëpp nous sommes les héritiers de nos ancêtres les associés de ceux qui vivent et la progéniture de ceux qui naîtront l'art de parler n'a pas de secret pour nous tout ce que nous savons nous les jeunes griots nous l'avons appris de nos ancêtres sans nous les noms des rois tomberaient dans l'oubli nous sommes la mémoire des hommes gaynde de jur mous bu ko juré da koy faax kuy sa baye papa tio kuy sa yaay agaratu jaag waye nga ñew ne man wali balla ko sekk yalla duma denk teranga te duma ko bokk ak adam doomu adamay yalla duma denk teranga makoy lek man kasse bayyi doomu adamay te yeurma ne moy nit ku soxor du siiw ku iñaan du siiw ku bon yalla bu la denk teranga ba pare nga andal daw nga andal ren li tubab di nan la meilleure connaissance des hommes est celle qui mène l'homme vers les hommes. Waye l'ami le plus noble est celui qui donne sa vie pour ceux de son prochain. Da am djom am fulla man xam nga lutax duma la bëgg sonal duma la bëgg duma fi bëgg ñëw damay tok barké sayyidina mohammed di dégg lo xamanteni sama xol day feex ci yow képp ku la waxal lu ñaaw ci réew mi da la xamul La valeur d'un homme ne se monte pas au bout de sa fonction, mais à guise de sa caractère. L'individu n'est que le résultat de son milieu d'éducation. Wali, il est plus long assis que debout. Demb dama tok ci daral bi ku ne nal ma xaaral man len koku. Man ak mom du xar. Man ak mom du bey. Man ak mom du xaliss. Man ak mom du teranga. Man ak mom demb tay dog ñew bamuy tok ci classe nan les 4.4 de nos sont les plus J'avais une autorisation qui m'a permis d'organiser dans tous les établissements de la région de Dakar des manifestations culturelles et théâtrales.
dañ ko fekk école point 1 2 mu doon xalé bu ndaw may ñew de théâtre sen école mu fonku ma nak walu lu geewal bari fu ma fekk dina né ana Ousmane Baye wol len ma Ousmane Baye moma dakal ay milliards waye lima fi indi soxna si ma ngi gis rek nga na nap coupe len li yeen ba sa kanam